5M TV Sénégal abonné leen bu ngeen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a jot lépp loo xam ne day bàyyi ko fii ci 5M TV Sénégal ak 5M TV ñëppay dañ ak réer. waaw góor nag moom fu muy biiree. Oustaz Iran fu góor di biiree. ah man de loolu xawuma ko. xanaa xamoon ne góor ñu bëri buñ doon biir liñ yor ci doom ay conteneur. Oustaz Iran dégguma nga ne conteneur lan. conteneur ñoo dàq ji nga bu doon góor gu njaalu biir. maa ngi dégg. laa hawla wala quwwata ndaw liir. Oustaz loolu yéeme na waaw Oustaz Iran damay laaj ku bëgg a takk soxna nan la koy tànnee. sooy dem bay takkal jigéen waxuma jigéen juy muuru de. Oustaz waxoo kuy muuru. man waxuma muuru de. kon ban jigéen nga wax. ku am diine. waaw Oustaz Iran man dama jàpp ne jigéen bi muuru rek am na diine ndax mi ngi jéem a def li ko yàlla sant. nit a ngi muuru te saay-saay la. Oustaz dégguma nit a ngi muuru te lan la. nit a ngi muuru te saay-saay la. Oustaz kon ñooñu xaje nan. moo gën a xaje xaj. moo gën a xaje. moo gën a xaje xaj. prise lay doon bu ñu roof ci courant. Oustaz looy wax nii ban prise. mu yor awra góor. mu yor awra góor. doyoo ko lan. ndaw si roof ko ci awraam ñu contact ku muy vibrer dëgg rëg ba daw si daanu mën ni yoom tuuru mu rocc raxa denc. Oustaz loolu yéeme na mu rocc raxas lan. mu rocc raxa denc. waaw Oustaz loolu moom lan la. yow mii yor nga ko. Oustaz yaa may taqal lan laa yor. yaa ko gën a xam. Oustaz baax na yàlla baax na waaw Oustaz dañuy laaj ci jigéen ñi nga xam leen benn aay boo xam ne yàlla moo ko wax ci muuru. yudniina alayhinna min jalaabiibihinna. Oustaz lu yàlla wax foofu mooy lan. nañuy muuru lu yëmbak waaye kolu li des nga bàyyi ko sa taadi yu wëgëri. Oustaz loo wax nga ne. yaa ko gën a xam. non dégg ma ko bu baax loo wax nga ne. sa taadi yu wëgëri sa ween yi bajari. non lii fii lañ ko yemale am naa gars yi dig daje beneen question réponse incha allah kenn Oustaz. te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.